ay muse kër ga de kenn nekku fa te yaayam daa tukki waaye de lëfu maama ngi. No. Sawaay yang si chaîne bu mag bi de yàgg si nga nag la Mifa fii mooy Jolof Anime bul fàtte di aimer vidéo yi di ko commentaire di joxe say xalaat critique wala apprécier loo ci def bëgg nañu bul fàtte aussi nag di abonné di bës cloche de notification bi am na si solo mooy tax vidéo bu ñuy tëmbal nga daal di siy jot xool ko mën a xam lan lañu fan la ñu toll ak lan la ñuy def maa la ko wax sawaay borom baax nga defal loolu rek defal loolu àdduna amul solo du noonu defal loolu waay abonneel commentaire aimer vidéo yi laa wax man loolu kese laa la wax. Ismaïl heure wàcc jot na de. Bien sûr mais prof bi daa mel ni dafa bëgg a joxe exercice à la maison. xale yi yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen lan mooy la poule ndax jàng nañ ko ba pare léegi kon ngoon dañuy jàng lëf kon kuy ñëw ngoon yéen xale yëpp laay waxal kuy ñëw ngoon na wax yaayam mu jox lëf ndax tey si ngoon dañuy jàng lëf vous avez compris? waaw monsieur waaw ñun ñëpp comprendre nañu ko. waaw kay maintenant vous pouvez disposer léegi wàcc leen par rangée génn leen par rangée bu leen booxante bu leen gaañante. oui monsieur. yow Ismaïl nga li prof bi wax nee na ngoon bi ñuy ñëw nañu àndaale ku nekk lëf yow xam nga lëf man xaw ma ko sax man xaw ma ko de mais xam naa léegi la poule moom xam naa ko xam naa ne mooy ganaar moom yow xam nga la poule de ndax jàng nañ ko ba pare mais lëf moom xamaguñ ko. waaw man xam naa ko kay man xam naa la poule ndax jàng nañ ko ba pare wante kay lëf jàngaguñ ko ngoon lañ koy jàng léegi nee na kay suñ demee ñu wax suñu yaay kay mu jox ñu lëf ñu yóbbu ko si ngoonee ñu jàng ko man de sama yaay mu ngi fi sama àggee rek laaj ko fa balaa ma kaa fàtte. waaw man sax sama yaay nekku fi man sama yaay daa génn nekku fi kon nan laa def ba am ka waaw yow doo ko wax sa maam mu ngi fi kay wax ka soo ko waxee sa maam xam na ko di yow sa maam sax moo ko war a gën a xam sa yaay yow sa yaay du sa maam moo mag sa yaay waaw moo ko mag de wax nga dëgg de kon danaa ko wax sama maam mu jox ma lëf ndax sama maam kay moom moo ko war a gën a xam sax sama yaay ndax moom moo ko mag kay moom laa koy laaj sax. asalaamaaleykum maam na nga def. waaw kii de sama sët bi la wàcc nga waaw ki dawal noppalu dawal gaaw noppalu. waaw maam waaw wàcc na waaye si monsieur nee na ngoon bu ñuy dem élève bu nekk na yóbbaale lëf kenn ku nekk na yóbbaale lëf ndax dañ koy jàng ngoon jàng nañ la poule ba pare léegi xam naa la poule mooy ganaar bu jigéen olof di ko wax tëng. yéen de seen monsieur moom lum leen di jàngaloo moom rëy na de waaye kër gi kenn nekkul fii yow sa yaay génn na xale yi tamit génn nañu fii daal man kese maa fi nekk de waaye baax na ba ngoonee ñu ànd dem seen monsieur ñu waxtaan ak moom ba xam. waaw maam kon maa ngi dem noppalu ba ngoon incha allah. salaamaaleykum monsieur bi na ngeen def mbaa yéen a ngi am jàmm. waaw yaay booy ñu ngi sant bu baax a baax ñu ngi am tawfeex kay. man de sama sët bi moo ñëw rek ne ma si monsieur nee na su ngoonee ku nekk yóbbu lëf loolu de la ma wax. waaw si wax na dëgg parce que moom lañu war a jàng ci ngoon gi nii waaw xam naa xale yëpp bu ñu ñëwee dañuy commencé jàngal leen lan mooy lëf ndax jàngal nañ leen qu'est-ce que c'est la poule d'abord la poule lañ leen jàngal ci suba ngoon gi kon lëf lañ leen di jàngal. waaye monsieur kër ga de kenn nekku fa te yaayam daa tukki waaye de lëfu maama ngi. non yaay booy du boobu nga yaakaar du bi ngay xalaat du boobu ñun bi ñuy wax mooy lëf de poule la ñuy wax maanaam nenu ganaar la ñuy wax quoi yaa ngi comprendre. sawaay yang si chaîne bu mag bi de yàgg si nga nag la Mifa fii mooy Jolof Anime bul fàtte di aimer vidéo yi di ko commentaire di joxe say xalaat critique wala apprécier loo ci def bëgg nañu bul fàtte aussi nag di abonné di bës cloche de notification bi am na si solo mooy tax vidéo bu ñuy tëmbal nga daal di siy jot xool ko mën a xam fan la ñu toll ak lan la ñuy def maa la ko wax sawaay borom baax nga defal loolu rek defal loolu àdduna amul solo du noonu defal loolu waay abonneel commentaire aimer vidéo yi laa wax man loolu kese laa la wax.